sama waa ji tey fu mu ne pas saf ah sama plateau bi tey wéet na de mu heure bu ko joxoon ñëw na mais ñëwut xaaral ma oo ko téléphone def rek nee ba dee mu ngi ci yoon bi di kalañ allo waaw saf ma ne dinaa la duma ñëwal heure bi jot na ñëwal gaaw ñëwal ah taxawal rek dikkal waay tey war a posé question yoo xamante ni waaleykum saf waaw ça va léegi jàmm toogal non te foofu lay toog ah waay ma ne foofu lay toog waaw kaay nii sa benn mbubb ba nga xamee nii ma ne sa benn mbubb ba nga xamee laa wax lenn rek moo naqar si yow quoi lenn rek moo naqar si yow voilà te lii xonq lii nii saa su nekk nga amee ko mel ni ma ne loolu sa yoon ci nekkut nekkal ci émission bi ma ne xanaa yow waa kër Ousmane Sonko waaw ba tey loo baax na loo baax xaw digga voilà dégg naa la baax a baax waaw nee na ma coono yi sant alhamdulilah ana yoon bi mbaa sonno ça va kon taarikalla kon léegi émission bi moo doy tey te nag xam naa ne moom lu garaaw la ñu war a waxtaanee mooy diggante xale góor ak xale jigéen ñi waaw xam nga ma xam naa la waaw bismillah léegi tey noo gisee waaw fuñ koy waxtaanee xanaa fii plateau bi waa doomu Saloum TV waaw man lu ma dégg si doomu Saloum TV ñu koy wax noonu dama dégg ne gars yi xam ne ñoo xam ne nangu ñu abonné ba léegi waaye ku ca abonné ñu door de ay ma ne na la gars yi ñu bës cloche bi bës leen ko bi baaraam bi rek nga see laal mu dem amul fay amul dara yóbbu sax sa deret yóbbu dara amul doole daa yóbbu ko léegi émission bi tey ni mu demee mooy góor ñi jigéen ñi comme réew mi célibataires yi ak jànq yi noo gisee seen relation seen dund xanaa gune góor yi nekk ci lu nekk xam seen fulla rek gune góor guñ si yar daal luñ lay war a yaree gune jigéen bàyyi yitteem yëpp ñëw seet si la dumaal xale jigéen ñi dumaal est-ce que yow yaakaaroon na comme xale yu góor dumaal rek est-ce que yaakaaroon na xale yu góor maam ñoo jàpp xale jigéen ñi maam di leen nax déedéet yaa ngi de di leen nax fexe bëgg jëm dara ba def la nga xamante ni du yoon non gisoo loolu yow man dama ne xale jigéen yi ñoo bëgg si góor ñi ba tax ñoom ñu yomb lu waral loolu góor ñi jigéen ñi suñu bëggee dara si góor ñi surtout xaalis nga bëgg a xaalis wala leneen xam nga jigéen ñi dama doon nattu téléphone leen waaw wala nattu ay yére la ay xama sëfal ma waaw xam nga ay yool na greffage yool soo ko bëggee nag te xamoo ko dem si góor lu mu la wax rek da ngay nangu mu dóor rek parce que yaakaaroon na comme góor ñi foog la ñooy oo téléphone jigéen ñi yaa ngi dégg pour bëgg am seen contact di wax ak ñoom ba imposé leen affaire boobu noonu yaa ngi dégg pour mën a jaar seen kaw yaakaarul loolu yow man jigéen ñi laa wax lépp jigéen ñi la jàpp sol lu gàtt rek jaar fu gune góor yi nekk nag commencé di xam nga wékku nag yow nu ñu laan defee wékku nag xam nga wékku nag gis nga wékku yi ponkal yow noonu ñu laa naanee si mbalka yi xam nga su laan daw da ngay gis ñu naan nii xam nga du dóor seen jokkari bi nga gis seen gannaaw bi de xalimee côté bu nekk gune jigéen noonu leen commencé def gune góor ñi di romb gune góor ñi commencé xam nga rek mooy loolu di sensé doxin di aj bi wàccee bi xam nga gune góor ñoom seen xel nekk si ñoom voilà léegi yow jàppoon ne comme xale jigéen yi maanaam moom li muy def noonu nekkul éducation bu rafet mais bu la rombee di sol li gàtt di def ay affaire am jàppoon ne yow waroo si maanu ci li muy def noonu non comme génnee na kër baayam da ko gis waxut ko dara su rombee xale bu góor du ko wax na ko la nga sol gàtt na moom da koy jéem a xoo xam lan la nëbbu si lu gàttam li xam nga man loolu laa ko jàppee xam nga xale yu góor yi fu lu tax ñu neex ma fu jëndkate nag yi ni ko gars yi waxee daral bi non ñuy jënd nag tefan ko xam nga tefan ko si nga fu mu ne xool nag fu mu ne gunee góor yi de xool xale yu jigéen gunee góor yi fu ñu xool xam nga tefan ko soo demee mu ngi xool dënn ba ak gannaaw ga joggari ba ak gannaaw ga xale góor yi foofu leen xool gunee jigéen ñi dënn ba ak gannaaw ga foofu la rek ak lu gàtt la bëgg a xam luñ nëbbu si lu gàtt le lan la ñuy affaire xaama lan dugub jë xaama beñe ba lan xam nga loolu gunee góor yi noonu la ngeen def noonu la de daf leen noonu rek parce que dooguma la mais yow li ngay wax nii maa dafa mel ni yow comme li nga doon xale bu góor moo tax nga bëgg a jëlal part xale yu góor yi quoi non mais man dama jàpp ne loolu ci góor ñi la parce que li bara mooy jigéen amul xel n'est-ce pas gars yi dañuy wax loolu ñooy jigéen amul xel kon ku amul xel kon lépp lu mu dugal la borom xel moo ko ci dugal n'est-ce pas kon xale bu góor bi mooy borom xel moom mooy téye di ko nax ba li nga xam ne mu ngi ci moom
mu fexe jaar si kawam. gis nga yow mi la ngay wax da ngay wax lu la neex rek. jërëjëf da ngay wax lu la neex. déglu ma rek ma expliqué da ngay wax lu la neex. gis nga gune góor yi man fu ñu teg seen tànk dama ne foofu la. foofu gune jigéen gu fi nekk yoo xam génne kër bàyyam solo gàtt bàyyam waxul ko dara su génnee. léegi li ma laaj mooy. xale bi jigéen bi nga xam ne moom génne na kër bàyyam. solo gàtt. yaa ngi solo gàtt ñëw si mbedd mi. kooku nga yaakaar ne ba ma génne kër bàyyam waxuñu ko dara wala moom dafa toogatoo rek génn noonu rek ak culaneem. déggoo Sénégal gars yi wax naan ko amul kilifa junne doon sa kilifa te junne si mbedd mën naa nekk si mbedd mi. xam nga kilifa sa kër lay toog. amoo kilifa. kon soo génnee si mbedd mi junne doon sa sëriñ sa kilifa. ba nga amutee kilifa nag sol lu gàtt sa papa di la xool wala sa yaay da la xool ne xujj xojaalal xam ne la nga sol gàtt ma la nga sol gàtt na de nga ne ko bàyyi fii laay am papa fii laay am dam yom yoonam xam nga. bàyyi na la. xam nga loolu lan la soo génnee sooy gis xale bu góor mu gis na la sol lu gàtt. mooy loolu mu naan kii dee mooy loolu gannaaw nii la génnee kër bàyyam xaaral ma topp ko kii ko day dem. xam nga day dem. xam nga day dem. soo demee Dakar ay taximaan yi soo gisee oto xam da nga ne oto yi da ngay dem. xale jigéen foofu leen toll fi ni su la rombee ñaare soo ko ne day dem mu ne damay dem. voilà léegi kooku moom dama jàpp ne xamu ci moom. yow yaa ngi yow ñan nga yow kan nga jëlal kii yow kan nga faral. non xaaral maam dama lay wax. yow nii ku la xool xale jigéen ñi nga faral. non dama lay wax li nga xam ne mooy logique quoi yaa ngi dégg mais xale bu jigéen bi nga xam ne jënd na kër baayam yaa ngi dégg tàgguwut baayam wala mu yole gu jënd ak liggaatam dama jàpp ne éducation bu baax moo nekk ci moom mais xale bu góor bi nga xamante ni ñëw na gis xale bu jigéen lu sol pour bëgg lu ne ci moom mu bëgg ko man dama jàpp ne koo tamit xamul éducation bu baax yaa ngi dégg wala yar nañ ko moom moo yaruwut ba tax moom mu bëgg si xale bu jigéen li nga xamante ni mooy yaru na de am na ñoo tey da ngay gis xale bu góor boo xam ne gis na xale bu jigéen mu sol lu gàtt mu woo ko dégg kisan ba xam kii nu mu solee lu gàtt est-ce que xelam noonu la mel muy dafa gàttee ne lu képp ku sol lu gàtt rek la nga sol noonu la sa xel toll guddul te gis nga ma xamala leen ne bëy yi sax lu gàtt lañ sol waaye bëy bu la suro moo nëbb na awraam te mun toll nii doo bëy du la wan gannaaw ba nga gis awraam delloo na ko si xale yu jigéen yoo xam ne amuñu kilifa di génne seen kër sol lu gàtt génne seen bàyyi nag xujaaral di ko xool te yow sa jabar nangu lu mu sol lu gàtt nga nangu sa doom sol lu gàtt parce que dooguma la xam naa ne émission bi léegi mu jeex mais émission bi léegi mu jeex te parce que gis naa ne yow da nga jël part xale yu góor yi quoi mooy dëgg nag pour yow xale jigéen sax ñoo def mooy dëgg waaw man dama jàpp ne bi dafa am na tamit te man ñaar ñëpp la quoi ñaar ñëpp la mais dama ne góor mooy gën a def jigéen ñi mooy def jànq ñi ñooy def ak seen baay moo leen fi yóbbu seen yaay moo leen fi yóbbu baay ñett ñii la waaw baay ja yaay ja doom bi ñoom ñett ñi ñoo yem amul kenn ku tene sa morom mais yow amul kenn ku tene sa ndax ku sa doom génn gisoo ko suy dugg da nga ko gis waaw wala muy génn gisoo ko nga laajte ko ñu ni génn na war nga ko bàyyi xel ba xam heure ban lay ñëw nga xool nan la melukaanam léegi li ma laajte mooy léegi comme jigéen moom jigéen bi nga xam ne war nga koo suivre maam dugguma ak génnam léegi lan moo tax xale bu góor bi nga xam ne moom mën na góor kooku doo ko suivre noonu doo ko suivre noonu ma xamal leen wala nag dafa fekk ne Sénégal moom jigéen na lañuy suivre mais góor kenn du ko suivre soo demee si dëkk yi gars yi jaay ndox jël seen benn taawul teg si jël ndox teg si da ngay gis ñu jël benn ndox mbuus boo xam dañ ko teg si kaw loolu moo tudd champion moo laa wan na la fii ndoxang bi moo laa wan na ndoxang bi waaye soo ñëwee doo jël ndox mi bu si biir nga soxla xale bu jigéen buy def loolu jàpp ne kooku mën na soxna matu soxna kooku matu soxna tey suñu loon ko def tabaski matu tabaski te yow nag yow si boppam yow man xam naa ne xale jigéen yi ngay kii waaye yow la ngay wax dara nga si xamul waaye naan jàpp xale jigéen xale góor yi waaw duma la dagg dafa ndànk rek dafa ndànk sa plateau xanaa fu mu mujjee mooy xeex yow parce que li bare man li nga wax li nga mënu dégg sama nopp dara bañ ma si dara xamul tax bañ ma si dara dama bëgg nga nangu ni góor ñi la góor ñi ñoo man jigéen ñi dama bëgg nga nangu ni jigéen ñi ñoo jànq ñoo gën a ñooy def lu gàtt ñooy def lu bon ñooy gën a xamadi man sama xol bi mu ngi commencé tàng sax la nga ma ndaw ndax la ngaa wax dara si tegulu ko penn parce que ma xam ne mu xonq sa benn yére bii nii heure bu nekk moom ngay sol ngëj yow maa dala gannaaw tey fekkee nii ngay def bul ma woote fii mbaa ñu dankante fii léegi ku nekk xool benn côté bañu ma si saala yaay ndeer mais émission dana métti dana métti pourtant man li ma la wax méttiwul de dana métti li ma la wax méttiwul de man dama jàpp ne xale góor la quoi fiskiñ bi ni yoon comme na la demee kon mooy loo xam naa ne waaw mooy loolu di dool ma mosal la lu ma lay mosal dam yàgg naa laa mosal nag fexe daa ay dóor bu mu jàmm parce que non du ma la dóor de waaye mën naa laa mbéj wala ma biti loxo wala ma bujj la sa li mu la yee moom ngëj kon émission kon li nga loon ma xooyee
bu ne xoolal bu ne góor yi képp xale bu jigéen bu si génn solu gàtt xoolal dóor ko dóor yoo xam ne nii parents yi yéen bàyyi leen xam leen jom tuuti yéen nag di wax seen doom yi ñu bàyyi solu gàtt li man nga dimbali ma passaf waxi dof yi ngay wax muy nii loolu mooy ma waxaat waxi dof de bu ma waxaat waxi dof laa la wax ma mbëkk la fii ba nga mel ni mbëkk Diop Fall mais jaana xam nga bañ dama bañ télé bi am problème quoi moo tax mooy loolu mais xam yow duma la sama gars yi xool bi gis affaire yi xool muy nii sama benn waay bi ñuy wax Passaf waa Dóomu Saalum TV foofu lay liggéeyee bëgg nañ ñëpp ngeen abonné mooy loolu moom laa daloon di ko laaj question pour góor ñi jigéen ñi mais man dafa ma ni góor ñi la jëla par quoi mais xale jigéen ku si génn rek xale bu góor neel dóor xam ne loolu yëpp Passaf mais kii mi ngi dóor sax waaye yàlla baax na ñeen doo jàmm kon